salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dega Dakar tey dañoo ñëw pour ñu décortiquer benn séquence bu jóge ci benn caméra de surveillance image yi nag dañ ciy gis benn xale bu jigéen bu sàcc caméra yi di ko filmer en live and direct sunu objectif yi tey c'est d'aller en profondeur pour comprendre naka la sàcc bi di opérer pas à pas psychologie bu mu àndal ak surtout naka ngeen mën a protéger seen bopp ci genre situation yi nii image yi ñoo ngi jóge ci benn boutique xooleen bu baax environnement bi contrairement à li ñuy gis souvent fii amul bousculade boutique bi dafa vide benn xale bu jigéen moo fa nekk ak gérant bi ngeen di gis ni en image lii nag daf ñuy won ne yenn sàcc yi soxlawu ñuy nekk fenn foo xamante ne day am ful pour ñu mën a passer à l'action soxna si lenn mooy objectif am bu di jël xaalis bi nekk ci place bi nañu dem seetaan di vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan en abonné ngeen like vidéo bi tey ngeen partage ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mu leen dem. kii du xale kii sàcc bu mag la. fii la commencé. fii la commencé. karam gi nga fi mu teg dàll bi. wallahi pour bañ verre bi feeñ. waaw kay gis nga. verre bi moom moo tax mu teg fii dàll bi. lii da doon gëlëm loo bàyyi rek. da doon gëlëm loo bàyyi xelam ne ci leneen gis nga. gis nga. te concentré wul fii la ubbee saag bi. fii la ubbee saag bi ubbi na saag bi. ubbi na saag bi gis nga dugal loxoom. gisul fa dara gis nga. gisul dara. waaw. gis nga mu dugal loxoom gisul dara. xoolal ubbi comptoir bi. ak kan moo ko woon comptoir. gis nga fa ubbi comptoir bi après mu bàyyi gis nga kii sàcc dëgg la. vrai sàcc la yàgg day sàcc dëgg. ajal caméra bi tuuti pour voilà. lii da nga doon gëlëm loo rek. da nga doon gëlëm loo wutul dara. loolu gërëm loo. wallahi azim xool leen ko bu baax a baax mais boo ngeen dimbali ma ci ngir yàlla ak yonante bi xaalis bi mu jël dafa bëri. waaw fii sax mu ngi def. ah. bàyyi jël na loxo teg ko si saag bi. non xam nga. ah xoolal lii. lii mu doon def yëpp pour déstabiliser bàyyi la rek. déstabiliser jëndul dara. gis nga lii muy def ni pour jaxase ka la pour mën a sàcc kii bi. pour mën a sàcc wallahi asib. kii vrai triant la. wallahi lii muy def ni gis nga affaire jëndul dara. bàyyi nag fii dafa waroon jël saag bi teg fu mais xelam ni. waaw waaye yow kii bàyyi moom loolu wallahi azim lii dafa metti. xoolal dafa génn wàcc biti. wóor na Serigne Touba Mbacke da ngay génn wàcc biti dugg moom. waaw kay gën parce que foofu bàyyi mu ngi doon commencé veillé de yaa ngi comprendre mais bi mu ko génnee si la bàyyi xaw ma kii. kii sàcc bu mag la képp ku xam ne kanamam. non kii yàgg nay sàcc kii dafa sax am kii sàcc bu jël temps la sàcc bu jël temps la kii dafa jël temps dëgg wallahi azim. lii. non fii bàyyi nelaw na nag. nelaw na carrément barki Serigne Touba Mbacke. nelaw na carrément parce que buntu bi nii dafa waroon dóor sax bu baax. wallahi azim mbër mu tëj buntu bi sax. bu mu génnee mu tëjaat buntu bi. ah mais lii bas imagine lii lii di nga may nit mu dugg fii lii fii nga xam ne man xajul ma fi kenn yéen sax laa la wax pour ngeen dugg fi problème la wallahi azim kenn du fi dugg kenn ma dem dépôt ba di jëri bagage mu yot ci suuf def nii. ak ku ko wax comptoir bi fii la ne. waaw man loolu ma jaaxal. kii xam na fi. xool. kii ku fi xam la wallahi azim ku fi xam la. ku fi xam la. lii da leen jaxaseloo bàyyi. gis nga yi muy def ni da doon jaxaseloo bàyyi rek. ku fi xam la. da doon jaxaseloo bàyyi bëgg ko sori loo rek. wallaahi
wallahi gis nga lii muy def ni dara ñoru ko ci dara ñoru ko ci jëndul dara jëndu ko mu ngi viser comptoir rek gis nga ah xoolal xam naa booba man fii la génnee bàyyi ka fi fii la lii la doon def fii la génnee baka fii la génnee baka fi gis nga day am temps li mu bëgg da kay am li mu bëgg da kay am gis nga xoolal jël ko bu baax jëlal comptoir fi mu ko xëccee yi day am temps xoolal gis nga xool gis nga li mu bëgg am na ko gis nga am na li mu bëgg am na xoolal lii xoolal lii gis nga lim sax gis nga lim sax xoolal gis nga bi baa di ñëw mu sàkket ko gis nga ci kii sàcc bu mag la kii yàgg nay sàcc gis nga xool gis nga nekkaat ci téléphone am bàyyi day dugg si waat après mu génnaat xoolal lim tib xoolal dëkk bi gis nga si ku bay jël ko bu baax a baax jëlaat téléphone am gis nga tëjaat saag kii dafa jël temps am waaye temps la jël kay kii bàyyi da ko may temps lii kii da nga may temps gis nga ba pare mu génnaat génn dem gis nga heure baa ngi ni 13h34 44 secondes gis nga man dem naa dépôt ba jëlil say bagage ba ñëw gis nga soo ko ñëw bi ma ñëwee gis ko muy lox nag ci laa ko soupçonné mais mënuma tëb rek accuser doomu jàmbur xam te booba tamit man maa ngi ci buntu bi mais dama xam ne tamit boo ko fa bàyyi ñëw di surveiller keneen mën na ñëw sa ginnaaw xool leen bu baax environnement bi contrairement à li ñuy dégg souvent fii amul bousculade boutique bi dafa vide jeune fille bi ak gérant bi rek ñoo nekk ci biir magasin bi loolu muy wane ni voleurs yi soxlawuñu foule pour passer à l'action li ñuy cible tey de l'argent liquide bu nekk ci biir sac avant ñuy dem ci action bi proprement dite nañu analyser jufti xool leen yaramu jeune fille ni mu dal kii de débutante sac bu mag la comme ni ko audio bi di waxee kanamam amul stress mi ngi mel ni cliente bu normal le fait que moom ak gérant bi ak ñoo fa nekk dafay exiger mu am sang-froid bu rëy dafay def repérage bu nekki xool à quel moment précis gérant bi fàtte xelam fii la stratégie bi di prendre forme écoutez bien l'analyse ci audio bi pendant que Wadji le gérant tourné na ginnaaw ou bien concentré wul jeune fille bi dafay profiter de cette fraction de seconde d'inattention elle n'a pas besoin de complice fii la ubbe sac bi ndànk juste sous le nez du gérant mu jël xaalis bi ba pare tëjar sac bi ni de rien n'était action bu mu exécuter ak une rapidité ak sang-froid bu rëy loolu moo tax ni conseiller commerçant yi ñu installer vidéosurveillance bu baax ci seeni place dafay permettre ñu isoler moment précis bi am ay preuves yu leer te surtout éviter ñuy accuser doomu jàmbur yi à tort pour les clients conseil bi mooy même su boutique bi feesul yor leen seen sac ci seen kanam la vidéo aliwa sont tellement nag ñu ngi ñaan ngeen alwane wu ngeen like vidéo bi créer ngeen partager ko pour plus de vidéo s'il so ñu yi wante ba beneen site Dakar